débat bi tuuti merci ok jërëjëf la famille encore yéen ñiy doog a ñëw waaw yéen ñiy doog a ñëw waaw léegi may ma tuuti dinaa ñëw s'il vous plaît léegi damay def récap pour ñiy doog a ñëw yéen ñi soog a ñëw s'il vous plaît yéen ñi doog a ñëw kii ngeen gis nii moom moo am problème mu kër gi depuis démb ngeen gis ko Dakar ba si YouTube bi ba ñu bëri si yéen seen yaram daal di daw ci jëf diñ ko jëf mooy femme bi ko jaay terrain mu ñëw mu tabax si lu mës a am yëpp finalement am ku ñëw ne foofu moom moo koy moom mu daal di koy yóbbu si yoon daal di ko ne na génn kër gi ñu jàppoon ni ko sax dañ koy may délai pour ñu dajale pour jënd parce que dégg naa borom kër gi dafa newoon boo àndee 50 millions ma bàyyi la nga toog mais à notre très grande surprise tey dañ leen fëgg fajar capantati gendarmerie bu Sénégal ñu encadré kër gi génnee ko moom génnee jabaram génne ay doomam génnee njaboot bi yépp ci biti tamee sax bàyyiwuñ ko ci biir lépp la ñu génnee loolu nag justice moo ko tranché du ñu werante ba yàlla dogalee nag ñu génnee ay bagages am sénégalais yi gën a am élan de solidarité gis nañu def nañ benn Kopar Express depuis ce matin ba may gëj mu ngi woon si 20 millions am na sénégalais yu ubbi Kopar Express te suba lañ ko ubbi ñoom amoon nañu 20 millions ñu nit def nañu suñu acte si benn trentaine de minutes dajale nañu 10 millions kon bu ñu xoolee 10 millions ak 20 millions dina nekk trentaine de millions bokkut ak am na ñoo xam ne it ñu ngi dinañ def tey ak suba donc lu ma yaakaaroon ne que borom kër gi comme bu laajtee 50 millions jox ko munoon na ko may délai une semaine bu ko defee ñu lijjantil ko 50 millions bu ko defee mu ngi noonu mais incha allahu rabbi jamono ji am na ñoo xam ne nee nañ ko abal nañ ko kër mu nekk foofu di dëkk dina jël ay bagages am yépp dëkk ji foofu sénégalais yi seen dërëm seen ñaar dërëm seen 1000 francs seen 10 000 incha allah mu xool fenn terrain mu jënd mu daal di tabax même bu dee terrasse bu ko defee mu dëkk foofu bu ko defee incha allah mu ngi noonu Kopar Express bi mu ngi 26 millions Kopar Express bi loolu gars yi ñoo ko lancé depuis ce matin Maam Jaara Femme yónnee na ma ko sama WhatsApp maa ngi koy nuyu de passage honorable député Maam Jaara Femme bu Pikine yónnee na ma Kopar Express bi depuis ce matin c'est à 26 millions actuellement ñu nit def nañ 10 millions kon mu ngi ci 36 millions donc buñ ko songee rek mën ko si benn ngoon bala benn journée sénégalais yi dajale 40 de millions loolu c'est du jamais vu si solidarité donc dañuy continuer waxtaan bi tuuti rek après le temps ñuy joxewaat numéro Wave yi ñu songaat ko kon léegi numéro Wave yi amoon xaalis yépp génnee leen ko incha allah ngeen waajalaat ko. gars yi ñu ngi continuer di verser de maa ngi ci sama numéro 100 ak kii. waaw loolu am na ñu koy seetaan YouTube parce que YouTube dañ ko def direct am na ñoo xam ne waaw actuellement live bi ñun ñu ngi ci 28 000 sénégalais merci beaucoup tapotage yi ñu ngi ci 12 millions jërë ngeen jëf lu ngeen partagé it bu leen ko xeeb sant nañ leen gërëm nañ leen léegi ana Ali. mu ngi ne xaaral. waaw paas ñu ko ñu eggali waxtaan bi benn 5 minutes encore ñu ñëwaat ci Wave yi day am solo. waaw sëñ Ali ñu ngi lay remercier waat si teewlu bi di la masa waat ci lu la dal léegi Ali kër gi kan moo ko moom exactement kër gi. boo ne kër gi kan moo ko moom damay wax maa ko moom parce que maa si tabax. damay laaj terrain bi kan moo ko moom wala tabax bi kan moo ko moom. waaw terrain nii bi bokk kan moo ne moom moo ko moom. waaw terrain bi benn kilifa moo ko moom. benn waaye moo ko moom sénégalais exactement léegi yéen da ngeen a jotoon a dem justice bu Sénégal. dem nañ justice pendant 7 ans ñu ngi si nekk. ok. def si appel ba finalement jugement bu mujjee bi ñu jox ko de. ok léegi ba ngeen demee justice daf la jox délai pour ne la d'ici combien de temps génnal kër gi wala nu mu demee. moo xam nga justice en fait tribunal dafay joxe rek verdict ne moom moo gagné léegi moom li si des avocat moo koy def day dem si huissier xool ak yooyu ñu notifié ma sortie bi mais biñ ma ko notifié ak léegi c'était en 2024 bi ma defee appel ak yooyu yëpp ba mu jeex non en 2025 laa def appel bu mujj bi mu gagné yëpp vraiment te bi ñuy def appel sax man ànduma woon ak sama avocat yi di def appel parce que dama leen waxoon ne man bugguma nekk di xeex loo xam ne wóor na ma ne moomu ma ko bon wóor na ma ne keneen moo ko moom dañ ma ko jaay par erreur
dama bëgg a ñaan mais ñoom ñu dem si di xeex ba wax si yoo xam ne man neexuma si laa demee man à la base taxaw si kanamu juge bi ne ko man xeexuma pour jël terrain bi ndax xam naa ne diw moom terrain bi dama bëgg rek ñu xool naka la ñuy waxtaanee man ak moom ñu xool naka la may dimbalee puisque def naa si sama alal ma toog fi ak sama foofu loolu moo tax ñu jox ko moom tey jugement dernier mooy c'est-à-dire ñu jox ko verdict le dernier verdict boo xam ne ñu jox ko le dernier verdict boo xam ne ça consistait à rendre le terrain, c'est-à-dire détruire le bâtiment qui était là. Non la dem. yéen ñi nekk foofu s'il vous plaît bari na bruit de comme si nekk ngeen nekk lu ngeen wax day kii actuellement il y a 28 500 sénégalais ci TikTok bi YouTube bi mu ngi koy def direct te nit ñi dañu bëgg comprendre s'il vous plaît. non Kali kenn waxul ngelaw bi la ci mbedd lañ d'accord merci beaucoup léegi tey jii nga xëy gis gendarmerie ñëw sa biir kër daal di leen a génne nan nga yëgee gendarmerie seen teewaay foofu nan lañ la ko yeewee dañ la ko yëgal démb wala barki démb ne la gendarmerie day ñëw wala sa surprise la doon. non en réalité samedi lañ ma woo gendarmerie bi daf ma woo samedi ne ma sama dossier bi wàcc na sama bureau donc d'ici lundi gars yi dinañ ñëw fay tout ce qui est charge pour l'exécution donc normalement mardi wala mercredi dinañ ñëw exécuter ma ne ko ok donc wax nañ ma ko 2 jours avant. d'accord mais dañoo déggoon ni nga ne borom kër gi waxtaan ngeen ba newoon na boo lijjantee 50 millions mu bàyyi laa kër gi loolu daf si dañaat wala nu mu demee noonu. waaw loolu c'était au début c'était en 2019 la ma wax loolu mais bi affaire bi demee justice xam naa nag si la génn si loolu yëpp waaw parce que bon je dis à juste raison bu dee man damay xeex moom tamit mu bëgg a yëfam bu ñu demee ba justice mu gagné mu ko neexee mu génn si li mu waxoon waaw parce que loolu c'était pas une promesse dama ko ñaanoon mu ne ma def ko coûte que coûte ma ne ko coûte que coûte aw ma woon xaalis boobu en fait pour jox ko ma ne ko moom sax waxoon na ma naa ko defal moratoire fay ko mais après li si am yëpp c'est-à-dire man damay focaliser surtout si soxna si Khady Diagne parce que loolu yëpp accord bi ñu amoon ak waa ji yëpp moo ko yàq ndax bi ñu demee ba waa ji d'accord loolu moom dafa dem si ginnaaw falsifier signature waa ji créer benn procuration de vente boo xam ne dafa fictif avec la signature du gars falsifiée xawma fan la jëlee moom dama bëgg mu leer xawma fan la jëlee bàyyi waa ji parce que d'habitude Descos bu lay woo daf lay oo nga yóbbuwaale sa papier yëpp sa document yëpp mu jël photocopie yëpp document yi nga koy jox yëpp léegi nag moom par la suite xawma nag fu mu ko jëlee mais xam naa ne dem nañ Descos waa ji moom kii bi dem na Descos ak baayam moom après téye na baay bi yóbbu ko avec des documents falsifiés si notaire pour jaay kër gi nga xam ne man moo ma ko tabaxal si laa dëkk ak sama njaboot. C'est une habitude des faits. oui bi mu paree loolu si loolu noonu notaire bi mu demoon malheureusement pour elle mooy notaire waa ji woo kii notaire bi woo waa ji ne ko est-ce que tu veux céder un de tes biens waa ji ne ko loolu yëguma ko waa ji ooma ma ne ko xalaam yëguma ko bi ma woowee ma ne ko man yëguma ko tuuti ndaw si woo ma ne ma léegi am na kenn kuy jënd kër gi 150 millions léegi dama ko koy jaay jox la 50 millions jël 50 millions jox waa ji 50 millions bi muy laaj ma ne ko écoute loolu man sama yoon nekku si parce que man mënuma jaay loo xam ne yoruma si signature yoruma si papier yoruma si lenn mu ne ma non falsifié naa bon quand elle a dit falsifié naa signature waa ji j'ai perdu un enfant ma femme était à 7 mois de grossesse sama ko ani gaaja ani derviche ki ma àndaloon hôpital ñu yóbbu ko elle a fait 6 mois à l'hôpital elle a perdu son enfant
loolu la ndaw soosu def Khady Diagne si laa ko porté plainte dëggate man porte plainte boobu ma ko porté plainte dëggate man sama musiba la man parce que dem nañ interpeller ma yóbbu ma gendarmerie enquête ma sonnal ma ah ba affaire bi dem tribunal waaw donc en grosso modo noonu la demee en fait affaire ndaw si waaw mooy li may wax rek. waaw léegi actuellement comme kër gi dëkk nga si depuis ñaata temps. 7 ans. 7 ans. 2019 ba nii. ok léegi yàlla dogal na ni borom kër gi taxawoon na tey pour ñu génne la. mais gis nañu kër gi miin nga fa tabax nga ko dëkk nga fa est-ce que tey lu gars yi jot a kañot parce que gis naa Kopar Express bi mu ngi woon si 26 millions peut-être fi ba ngoon mën na egg 30 ak ñun lu ñu def presque dina egg 50 millions fii ak suba gannaaw suba est-ce que gisu leen ñu xool ak yenn kilifa yi gis ak borom kër gi ñu négocier waat rek fay ko nga delluwaat kër gi est-ce que loolu gënul di wutiwaat feneen terrain di tabaxaat mu jëlaat temps si sama gis-gis comme foofu nga miin foofu nga xam dëkk nga fa ba pare est-ce que gënul pour man parce que même moom attends s'il vous plaît même moom borom kër gi wax nañ ma kan la kilifa la du dëgg xëy na bu amee ay kilifa yu collaboré seeti ji ko ñaan ko njëkk li mu laajoon bu njëkk bu dee mu ngi si ba léegi muy 50 millions est-ce que gënul rek ñu jël 50 millions jéem ko jox kii toogaat ci kër gi moo gën muy wëtaa terrain di tabaxaat di recommencer waat à zéro ci sama gis-gis est-ce que gënul. woote si numéro Fadel bi day dagg bu leen woote bu leen woote s'il vous plaît en seex bi est-ce que loolu gënul ñaanoo yenn kilifa yi ñu dox médiation pas médiation pour saraxu ko mais comme lii nga ma doon laaj dajale nañu macha allah tey wala gannaaw suba mot na ñu jox ko mu téye moom it mu doxal si yërmande nga toogaat sa kër même bu dee bagage yi génn na ñu dugalaat ko parce que boo naree dem beneen lieu foog nga wuti ci waat terrain nara tabaxaat nara kiiwaat je sais pas est-ce que c'est pas mieux sénégalais yëpp ñu ngi naan c'est mieux pour sama xalaat tamit moo tax est-ce que sóor nga loolu waaw loolu pour man moo gën de ñu defal xoli rek ñu fàtte nga bañ a ne rek pare nga si non par pour waaw foog naa moo gën quoi ma ne ku nekk day wax li ko gën a loolu tam dama leen di comprendre dama leen koy may mais est-ce que ñoom gis nañ anam yi ma génnee man tey fii defe naa métti na trop ak sama njaboot man à la limite dóor nañ ma sama jabar dañ ko mbéj sama doom bu góor boo xoolee yaram bi yëpp a yàqu sama doom bu jigéen bi am asma mu ngi nii sama sacrifié man sama ay doom yoo xam ñu ngi nii toog nañ 2 jours jàngi wuñu waaw loolu dafa métti gor mënul dékku lool tey du ma ne déedéet de mais li ma gënal ba gënal ma yàlla seede na ko li ma gënal ba gënal ma mooy tey bu ma amoon leneen dem feneen te nag gedd du gedd waa ji bu ñëwoon ne ma dama lay may ma ne ko jërëjëf jël ko si xol bu sedd guy parce que xam naa ne waa ji bonul mooy li may wax mais gënalatuma fii ma dëkk fii ak li ma dund ak sama njaboot su ma amoon leneen téye ko ma dem uti leneen tabax ko ak fu mu munti doon. d'accord loolu it dañ la koy nangul wax dëgg fa yàlla te incha allahu rabbi sunu borom dina la may feneen di nga dëkki feneen ba Sénégalais yëpp xam ne dëkk nga feneen parce que lii Dakar Buzz dina ko toppaat muy Fadel sunu frère ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax parce que mbir bi yëpp eggee fi moom moo ñëw gis la ba tey incha allah Sénégalais bëgg la fompal say rongoñ vraiment yéen a ko déggandoo te loolu tamit nañ ko nangul c'était mieux mu dellu mais li mu wax tamit xel xalaat na ko mooy anam bi nga ko génnee bay dóor ay doomam toroxal njabootam Sénégalais yi ñëw ne génnal foofu dinañ la jox feneen donc incha allah comme magum jëmm la xam na ay jaaykatu terrain dina xool fenn foo xam ne dina fa am terrain incha allah fu mu mënti doon mu daal di commencer maçon yi tabax rek incha allah kër gi daal di jolli incha allah loolu du benn problème léegi yow waaw bu dee am na loo si bëgg a dolli rek ñu kii comme ça ñu eggali cagnotte bi tuuti waat. lu tuuti lu may dolli si waa ji ma doon jëflanteel kii ñëpp foog ne ku bon la ki ma génnee waaw loin de là bi ñu demee ba décision génn woo na ma woote na ne ma da ngay génn non huissier ñëw na notifié ma ne ma dans 2 non ne ma da ngay génn automatiquement
ma dem uti ji ndimbal wàllu uti médiation ma daje benn waay bu baax mu ne ma ah waa ji de baax naa xam naa ko ku baax la lu baax rek lay def bàyyil ma ñaan ko mu dem si moom automatiquement bi mu demee waa ji ne ko jël téléphone bi ne ma man mënuma ko may lenn 1 mois laa ko mun may mu génn waa ji ñëw wax ma bi ma waxee woo ma téléphone jël beneen téléphone am di wax ak waa ji si ñaari téléphone wax ak man si benn téléphone beneen téléphone bi mu wax ak waa ji mu ne ko dama lay ñaan ndax kii dafa am njaboot nga may ko au moins ba école tëj mu am fu mu mun a dugal njaboot mu ne ko non non mënuma ko 1 mois laa ko mun may mu génn ma ne ko waa léegi na ma dimbali au moins xayma kër gi te dimbali ma jox ma loo xam ne mun naa dem uti leneen mu ne ma lenn laa mën def dama lay 2 mois kër gi man soxlu ma ko jël 10 millions jox la ko jël 10 millions jox la ko 2 mois yi bu jotee nga génn bi mu waxee loolu teg si bu dee nanguwoo léegi bu dee nanguwoo léegi suba ñu ñëw génnee la il me propose donc 10 millions pour que je reste pendant 2 mois su dee nanguwuma suba si ëllëg sa il a le pouvoir de le faire si ëllëg sa ñu ñëw génnee la ma ne ko waa may ma 2 minutes ma oo sama avocat mu ne ma jëlal 10 millions yi nga téye ko après nga continuer négociation parce que di nga am 2 mois ma jël 10 millions bi mu waxee 10 millions si ëllëg sa la takk 10 millions yónnee ko jox ma yónnee ma téye 10 millions ma dem nag di ñaan ba dajeeg benn kilifa mu jox ma si espoir mais loolu yàqu xaw ma lu tax nag mu yàqu après mu entamé waat procédure parce que bi ma joxee espoir man xalaatoon nañ ne jeex na ba li ma jotoon am sax dama doon defaraat kër gi dama ko defaraat en 1 mois defaraat naa ko ak xaalis bi ma amoon parce que man du ma dëkk foo xam ne macha allah fu ma dëkk dama koy defar surtout loo xam ne xalaat naa ne maa ko moom te day des sama loxo noonu la demee moo tax pour vous dire toujours rek di insister ne waa ji du ku bon su bonoon li mu def nii du ko def loolu dama ko koy seedeel damay focaliser toujours mooy ku tabax jàkk man dama lay naw waaw yaa ma mën si lu ne waaw foofu rek laa bëggoon na. d'accord léegi sànq système bi mu ngi expliquer yow femme bi jaay na la terrain nga tabax ko mu am litige yaa ngi ñuy won sànq aussi beneen terrain nu nga ne foofu tamit dugal nga sa xaalis ba benn femme mu ngi doon seetaan live bi jékki-jékki taal otom ñëw ne moom en personne dugal na fa 20 millions kon loolu mooy aussi foofu it problème la encore sa deuxième terrain bi nga jënd foofu waat problème la. non lenn de naa la ko gis nga terrain boobu xam nga kañ la li may wax ni loolu 2016 la fondation bi nekk si biir man maa ko def ça m'a coûté 5 millions te moo ko def toujours. yéen ñi seetaan live bi di woote si téléphone yi bu leen woote s'il vous plaît heure bi du heure woote. 20 millions la 20 millions laa si def naa 5 millions de fondation si biir gis nga bi ma amee problème mu sama kër man si la fàtte bii nekk en face parce que dama ne man am naa lu ma doy Khady Diagne jaay na ma ñaari terrain yoo xam ne baaxul mais bi ma dëkk Khady Diagne mais bi ma dëkk defe naa laa war a mën a lijjante ba mu baax ndax foofu laa investir suma xaalis def naa fa plus de 150 millions waaw man si loolu dynamique boobu laa nekkoon
mais da lay poser question léegi par rapport ak femme bi ñëwoon sax. posé naa bon femmes yi man xaw ma parce que sama balcon laay taxaw gis ñoo xam ne dañuy ñëw du benn femme boobu am fii nii mën na 20 personnes yoo xam ne Khady Diagne jaay na leen ko 20 personnes yoo xam ne Khady Diagne jaay na leen am na ñoo am na benn paa boo xam ne dafa ñëw fii xëm sapeur moo ko jël si ma taxaw fii sama balcon di ko gis am na ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg a jënd ma ooleen ne leen lii bu leen ko jënd baaxul pour dimbali leen waaw léegi nag li ma bëgg mooy damay ñaan justice Sénégal mu def liggéeyam si ndaw si même su dee daf ma jaay si acte de vente bi mu def moom fi ñu war a def vendeur mu def témoin elle est témoin des faits et man dama porter plainte contre elle et contre X donc def naa bu ñu defee bu baax seen liggéey ndaw si dina arrêter lu muy def ndax elle peut pas se permettre lu mu bëgg am ko këyit bu mu bëgg am fu ko neex mu am ko ma bañ a tudd benn institution mais fi ñuy utee këyit yi xam nañ ko mënul fu nekk mu dugg fa am fa lu ko neex loolu mën nañ si jóg waaw noonu la demee. léegi continuer leen envoie Wave bi. numéro Aïda Gueye. moom wax naa ko léegi. 650. Wave bi ñu ngi ci 500. Wave bi mi ngi. baal ma s'il vous plaît parce que dafa am benn kilifa bu may woo. déglu leen Kali. léegi dafa am kilifa bu may woo. waaw nee na kan moo ko amal problème ak terrain bi parce que man am na ñu ma ne Moustapha Ndiaye la est-ce que c'est sûr kooku la mooy Moustapha Ndiaye bii di jaay ceeb moom la wala du moom. non bu dee moom la waxal parce que ki may woo kilifa la non du ma la wax fi benn tour. waaw mais war nañu mën a xam kan moo y a rien de mal pour man. du jugee si man xaw ma kan moo leen koy wax mais du man. Kali jox ma sa numéro WhatsApp ma wax la kan la. 77 121 30 24 parce que ki may woo tamit kilifa bu gën a mag la tamit si Sénégal. 77 121 30 24. 31. 121 30 24 121 30 24. xam naa ne instant bi tonton maa ngi lay def suñu WhatsApp. d'accord xam naa tonton dafa ñëg dafa mer mais mooy li ma lay wax rek instant bi mun nañu bañ a topp ñëg ak mer parce que nit rek yëpp ay juum du dëgg nanu xool bu dee kilifa yi mën nañu wax ak kilifa boobu ñu xool lu ñu kii ñu bàyyi yëpp mu sedd rek ñu kii quoi ñun ñëpp rek ñu def mu ngi noonu quoi du dëgg ah waaw adduna amul solo xam naa ni père dafa mer waaw 121 30 24 121 30 24 77 121 30 24 mais bu dee moom la kii may woo nii kilifa la bu ko nee bàyyil ak léegi du si teg baat incha allah mu ngi noonu quoi père xam naa ni da nga mer trop ndax nuñ la def ak yooyu mais tamit benn instant fàttel mer yeeg yooyu tamit sénégalais yëpp ñu ngi lay ànd di la masaw mais nañu kii daal nañu xool rek nuñ ko lijjantee tamit incha allah waaw par principe 121 30 24 WhatsApp 121 30 24 ma ne waaw meruma waaw munoon naa mer nag parce que li ñu ma def ñaaw na lool métti na lool waaw asi meru waaw damay sant suñu borom ba léegi nii waaw te duma si génn par principe man maa buggul léegi femme bi nekk foofu numéro am fu mu nu mu commencé bu ko defee bu dee yónnee na message ma xam sa numéro nu mu commencé 77 652. ok baax na maa ngi bind nga ma ba pare ok père waxaloo waaw maa ngi ni di la bind teyal ma. ok père loo bëggoon wax en attendant ki may waxal mu ngi si ligne bi coupé gu waaw noonu laa wax ma ne man par principe bugguma tudd kooku parce que en fait kilifa la te tooñu ma man maa ko tooñ du ma ko tooñ ñaari yoon c'est vrai. waaw vraiment bugguma tudd turam ngeen baal ma continue leen envoyé ba ci numéro Aïda Gueye mais 77 bi 652 22 28 mi ngi woon ci 500 000. pour l'instant amagum nañu 10 millions ak 500 et quelques mille numéro bi 77 652 22. Kali c'est bon message naa la. tapoter partager. Mbaa du def fii wax non bugguma lool de
Kali bu fi wax tur nee na. non waxuma tur j'ai compris léegi wuy ma s'il vous plaît wuy ma ñun ñëpp defar rek mën tax a jóg. waaw s'il vous plaît ñu dégloonte s'il vous plaît ñun ñëpp xool nu mu baaxee nu mu rafetee rek ñu tax a jóg sànq ba léegi yaa ngi ne ki moomoon kër gi nit ku baax la nit ku tabe la du defkat lu ñaaw yaa ngi koy répété depuis sànq man ki ma woo nii tey ci meilleure personne ci biir Sénégal ay kilifa si la bokk bu ma tuddoon fii turam ñëpp ne déedéet kay barki yonent bi kii ngeen tudd turam ba femme bi jox ma turam ñoom ñoo bokk presque sax lu ñuy liggéey kon moom dina ko woo léegi mu trouver moom solution mu revenir ma bu dee moom kooku moom kër gi nangu na ne nañ ko jox lee mu bàyyi mu sedd ba sax baale na loolu yëpp xam ne Sénégal moo gagné nañu wante dëgg xam naa ni parce que instant bi colère ngay demee luñ la def rafetluwuñ ko mais man bu doon sama sago wax dëgg fa yàlla kër goo xam ne peinture nga ko yaa ko fondement yaa fa def ñaan yaa defar sa kër sa soxna nekk fa sa njaboot nekk fa réeroo mënul am mais ginnaaw réeroo waxtaan ñun ñëpp xam nañ ne da nga nekk colère vraiment li la dal métti na dañ lay masawu mais ñun bu nu waxtaanee kii ma woo nii bu waxtaanee ak moom incha allah dina ma revenir ne lépp réglé na te bu wax incha allah kilifa boobu dina la woo dina woo ñëpp mu nekk sur table ñëpp gis ne delluwaat nga sa kër bu ko defee ñu xam ne une bonne fois pour toutes yaa moom sa kër parce que tamit foofu nga sanc def nga fa 7 ans foo def 7 ans du ñaari fan du ñett fan da ngay giif rek naan ndox dalal sa xol xam ne ñun sénégalais yi ñoo la ko ñaan kilifa bi ma woo bu woowee kooku ñu résoudre problème bi bu ma woowaatee ne Kali c'est bon c'est résolu waa ji nee na nañ ko jox temps mu dellu suba wala si guddi si sénégalais yépp ñëw jàppale la bagage yi mu delluwaat si kër gi sa kër une bonne fois yaa ko moom nga dund fa à vie loolu ñun ñoo la koy ñaan métti na nag vraiment mais pour man y a pas problème ici rayaluñ la sa doom wala dara gendarmerie moo ñëw xëy na bousculer ba def leneen ak leneen nañu fàtte loolu rek ñun incha allah rabbi Sénégal benn bopp la kenn mën ko xar ñaar xam nga yaa fi toog depuis sànq ne kooku ku baax la ku jub la ku kii la te tur bi man jox nañ ma ko maa ngi tudd léegi turam bëggoo ko tudd vraiment balaa yow ah bàyyil ma dem après nga joxe ko déedéet yow tuddoo turam mais wuy ma wax la lenn barki yonent bi balaa ñuy wax si débat bi lañ ma yónnee photom ne Kaliphone kii la est-ce que yaa ngi dégg yow yaa fi toog depuis sànq ne ku baax la te ku xam Sénégal xam ne kooku ku baax la koo xam ne yaa ngi import